alhamdulillah sant Yàlla mooy li ñu war ku am dine li ñu am boo tolli wa di gërëm Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa xalifatul aqim bil islam boo ko xamul Cheikh Saad bu Taxiyula moo di turam mooy sunu xalifa بميم الوخائل وميم الوداع بميم الوخائل وميم الوداع Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa li la Yàlla dogal Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa Cheikh Saad bu Taxiyula dëgg yaa gën Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa dëgg yaa gën Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa dëgg moo gën Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa Cheikh Saad bu ne woon na Cheikh al Xalifa roy leen ci moom mooy sama xalifa kon Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa yaa gën yaay sunu xalifa Yàlla nee na yow la Yàlla nee na yow la ñëpp ne yow la yonent ne yow la ñëpp ne yow la ak lu cëri ba nga àndandoo naan Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa Taxiyula yaay sunu xalifa Yàlla nee na yow la yonent ne yow la ñëpp ne yow la ak lu cëri ba nga àndandoo naan Saad bu Taxiyula mooy sunu xalifa yaa gën Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa loola waral ma way ko dëgg yaa gën Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa Yàlla dogal Cheikh Saad bu Taxiyula yaay sunu xalifa Cheikh Saad bu yaa gën Yàlla moo la may sama yaa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa Cheikh Saad bu yaa gën Yàlla moo la may sama yaa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa tey jii ma way Cheikh Saad bu yaa gën Yàlla moo la may sama yaa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa Cheikh Saad bu yaa gën Yàlla moo la may
may ñoo leen ñu way Cheikh Saad Bou yaa gën yàlla moo la may sama ya daa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa Cheikh Saad Bou yaa gën yàlla moo la may sama ya daa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa ñëw leen ñu way Cheikh Saad Bou yaa gën yàlla moo la may sama ya daa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa Cheikh Saad Bou yaa gën yàlla moo la may sama ya daa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa loxo ca kaw Cheikh Saad Bou yaa gën yàlla moo la may sama ya daa gën lii da dootul fay yaay sunu xalifa